al yawmul alami lil mar'a, journée mondiale de la femme, di bis bi nga xam ne moom lañu tànn muy 8 mars di ci ndokkeel sunu mbokki jigéen ñoo ngi ndokkeel jigéen ñépp di leen sargal ci bis bi, di leen wax bonne fête. bokk na ci kàddu yi nga xam ne ki yàlla yónni ci ñun moom la mujje yëkkati ci àdduna muy kàddu yi: istawsu bin nisaa'i xayra. ñoo ngi sargal jigéen ñépp di leen bégee, di leen wormaal, di leen sagoo te di leen safoo. bëgg leen a nettali benn histoire bu doxoon ci diggante ab sàmm bu baax te bari yërmande, xam valeurul lami sàmm ak nam koy sàmmi, ak juróom gami sàmm ak ay till yu ñàkk solo te soxor nga xam ne dara yitteelu leen lu dul yàq. sàmm bi xam gi mu xam valeur li muy sàmm tax na daf ko wutal gétt boo xam ne bu ñoŋ la, gétt boo xam ne dara mënu ko bët lu yàq, dara mënu koo suuf lu yàq, dara mënu koo tëb. ci biir gétt bi lépp loo xam ne mën naa jariñ li muy sàmm mi ngi ci biir, lépp lu koy lor li muy sàmm li fi mi ngi nangoo nekk ci gétt bi du ko gis du ko dégg, mu leen di nemmi ko. till yi biñ gisee loolu xam ne li nu bëgg ci yàq, li nu bëgg ci mën a satisfaire seen bànneex nu mu leen soobe ci jur gi du mën a nekk lu dul dañoo tàqale sàmm bi ak jur gi. ndax jur gi moom li feeg mi ngi nekk ci loxoy sàmm bi nangu koo topp aaruna. te lii jaaxle dal di woote benn congrès boo xam ne international la nga xam ne kuy till rek congrès boobu teew na fa. ñu lal seeni pexe ne ñun daal xam nañ ne li feeg jur gi mi ngi nangoo nekk ci loxoy sàmm bi di jaar fu mu ko jaarloo noonu duñ mën a jege jur gi, wala ku dof lu ba jege leen lay tooy ci yow lay jóge. ñu ne kon nan la ñuy def? ñu ne dañuy fexe ba jur gi ñu tàqale ko sàmm bi ci lal suñuy pexe. ñu ne pexe lan la? ñu ne dañuy créer suñuy ONC, di bind suñuy mémorandum, di woote ay conférence de presse, di def ay manifestation ci turu lan? wut suñu slogan yu neex. dañuy xeex àq ak yelleefu jur gi, dañoo bëgg jur gi am liberté, dañoo bëgg jur gi fu ko neex dem, fu ko neex yendu, fu ko neex fanaan. ñu ne pexe moom baax na nañ def loolu. ñu tàmbali fu ne ñu taxaw fa. waaw dañoo war a am liberté. fi nit ñi ngi ci 21e siècle, adduna bi dafa weesu fii, waree su ko jàpp kenn di tëj nangam. dañ leen bàyyi fu leen neex jëm, dañoo bokk ci société bi kërëb. ba benn bis ñu woote benn manifestation bu ngan, seeni pancarte ñu ngi ca bind liberté pour jur gi, àq ak seeni yelleef, yuuxu seeni takk seeni morso yu xonq. bi jur gi déggee loolu ñoom fàtte nañ fa leen sàmm bi jële ci ak tumuranki ak fi mu leen indi, loolu lépp fàtte nañ ko, daal di waru ci li till yi wax bañ ànd ca ak ñoom tim di yuuxu naan dañoo bëgg suñu liberté, nañ ñu bàyyi fu ñu neex jëm. tàmbali di fu ne ñu mbëkk ko ci gétt bi, fu ne ñu sempi ko, buum bu ne ñu dagg ko, ba mujj yàqate gétt ga daal di daw nag wuti àll ba ci naan am nañ suñu liberté. till yi biñ déggee loolu tim daal di joxlante seeni félicitation, daan na ñun lañ bëggoon am nañ ko, dem fekki xar yaak bëy ca àll ba. till ak i xare ki bëy ci àll ca sàmm ba néew fa, xam ngeen la cay mujj duma ci àgg ak yéen. mbokk yi bu ngeen seetloo dama leen a kàll bi sàmm bi foofu xam ngeen mooy kan? mooy lislaam. xam ngeen li am valeur li muy sàmm
foofu mooy jigéen. xam ngeen till yi mooy ñan? mooy Occident ak xeeti ONG yi jóg ne dañuy défendre jigéen ak di xeex pour àqam ak yelleefam. liberté bi nga xam ne moom la till yi bëggaloon xar yeeg bëy yi, même liberté boobu moom la Occident bëggal al mar'a al muslima. ñoom xam nañ ne jigéen li feeg mi ngi sax ci waawi lislaam ak i déetam, seen objectif muy yàqate ko du mën a nekk mukk. ñu créé seeni slogan yu neex ne droit de la femme, émancipation, parité. loolu nag dafay dem ba almara al muslima muy jigéeni jullit gi tàmbali cee waru comme ni nga xam ne moom la xar yeeg bëy yee waroo woon ca waxi tilliya. jigéen gi war a comprendre fi ko l'islam jëlee. bu fekkoon ne journée mondiale de la femme am na benn kuñ ci war a sargal ndax li mu defal jigéen, kooko l'islam lay doon. kado boobu bu fekkee am na kenn kuñ ko war a jox, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay doon. jigéen bi l'islam di ñëw alal la woon, ñu ko daan donnante. l'islam ñëw ne jigéen ñi ñooy shaqaa'iqu rijaal, suñuy sœur lañ. man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. innal muslimin lam ci teg wal muslimat wal muminin wal muminat wal qanitin wal qanitat was sadiqin was sadiqat was sabirin was sabirat wal qashihin wal qashiat wal mutasaddiqin wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal hafizina furujahum wal hafizat wal dhakirina allaha kathiran wal dhakirat ahadda allahu lahum maghfira wa ajran azima. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci jigéen ñi yépp ak fam leen fekk fam leen jëlee. kon yow jigéenu jullit ma sœur, ngalla bul wooru ci ñi nga xam ne l'islam béréb bu aaro bi mu la dugal dox sa digganteeg lépp luy yàq, ci sant la ci nga toog, sant la ci nga muur say cër. dhalika adna ay yu'rafna fala yudayna. rik bul wooru ci ña nga dégg ca beneen côté ba ñuy yuuxu parité, émancipation, droit de la femme, avortement médicalisé. ñu ñëpp lay seeni jubluwaay mooy mën a satisfaire ci yow seeni bànneex, te xam nañ ne loolu du mën a nekk mukk li feek yaa ngi sax ci waawi lislaam ak i déetam. kon ngalla ma sœur bul waru ci waxi ñee comme ni nga xam ne moom la xar yeeg bëy ya waroo woon ci waxi till yi. ndax am na ci nit ñi ñoo xam ne ay till lañ, seen forme moo nuru forme nit rek. jërëjëf encore une fois maa ngi lay souhaiter feetu jàmm déwénati.